asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada. Bon, maa ngi ñëw def benn vidéo nag pour li ñuy wax limite di velocità. Limite di velocità di chapitre boo xam ni bu sonal suñ corsiste yi mooy ñi nga xam ne ñooy jàng code bi. Dafa nekk loo xam ne ba xaw naa nuru lu bari waaye nag boo ko organiser rek mën na laa bañ a sonal. waaw kon danaa ko explication boo xam ne dama koy tënk rek. xam naa laaj yi nag léegi day ñëw xaw a xóot ci italien bi ak yooyu mais limite yi moom daanaka rek nuru lu bari mais boo ko tënkee organiser ko rek doo da nga koy comprendre. fii dafa wax ne in Italia sono vigenti seguenti limiti di velocità e seguenti limiti di massimi mu ne ci Italie li nga xam ni moom lañ fi am ci ay limite ci limite maximum li nga xam ne waroo ko dépasser mu ne mooy yi nga xam ne ñooy ne ci suuf nii ñoo bëgg a lim nii. mu ne limite di velocità nag non sono identici in tutti gli stati d'Europa. mu ne limite maximum yi nga gis ci Italie nekkul ni foo dem ci Europe rek moo nga fay fekk. Italie dafa am ay limitam yoo xam ne moom la imposé ci stradam yi. boo demee France mën na amaana nga fekk fa beneen waaye nag bu ñu la laajee ci cuisine ne ñoo bokk neel falso la rek waaw. léegi fii dafa wax ne i limiti generali validi per motocicli, autovetture con carrello appendice, veicoli fino a 3,5 tonnellate. gis nga catégorie yi nga xam ne ñoom la lim nii ñoo bokki bagage waaw. motociclo dafa am doole bokkut ak ciclomotore moom daanaka mook autovetture yóbbeewu ko dara ci vitesse ñoo bokk daanaka li ñuy daw motociclo. autovetture mooy auto particulier yi ñu xam rek nga xam ne maximum 9 postes lay jël mën na am 5 postes ak autovetture boo xam dafa long carrello appendici ab carrello bu ndaw lay doon bu ne ci ginnaaw. ci biir code bi boo demee ci définition générale dafa wax ni carrello appendici tuuti gim tuuti tax na buñ ko monté ci autovetture dañ koy jàppe partie intégrante di essa maanaam dañuy wax ni rek da cee bokk moom benn la doo wax ni oto baa ngi ni carrello baa ngi ni mais da nga am benn véhicule la rek parce que dafa tuuti wuuteeg remorque bu mag boo xam ne dañ koo lonk ci oto bi moo tax daanaka du changer dara ci limite yi nga xam ne moom la oto bi am. véhicule yoo xam ne tamit ëppaluñ 3,5 tonnes tamit ñoom it ñoo bokk ak yi ma lim ni ñoo bokki bagage tamit sempre yi nga xam ni seeni poids ëpput 3,5 tonnes. mu ne seeni limite mooy 50 km/h bu nekkee ci centro abitati ci biir dëkk bi. strada urbane mooy centro abitati day ñëw leer ñu ne la strada urbane wala ñu ne centro abitati ñoo bokk lu ñuy firi mooy ci biir dëkk bi. 90 km/h bu dee strada extraurbana boo xam ne secondaire la. strada extraurbana mooy loo xam ni dafa génn urbana bi mais dafa génn dëkk bi. extraurbain mooy loo xam ne da ngay génn dëkk bi mais secondaire boo xam ne du strada bu am solo lool mais mook strada yi ci biir dëkk bi ñoo yem rek mais daa nekk ci biti rek nga xam ne doo fa gis ay kër ak yooyu loolu moo tudd strada extraurbana mais secondaire mook strada bi ci dëkk bi ñoo yem rek. léegi strada extraurbana principale nag moom 110 km/h la moom mooy strada extraurbana mooy lu ci bari ñu bari sax dañ koy jaawale autoroute te du autoroute ndax ay caractéristiques am day xaw a niróo bu autoroute ndax du ko yóbbee lu bari daal autoroute ak moom seen différence du bari. sega nag moom tableau am ay signe am day bleu autoroute ay signe am day vert loolu mooy différence principale bi. en même temps am nay benn yu kii mais bariwul lool parce que télé route bu mag la route bu séparé bu indépendant lay doon boo xamante ni ay voies yu bari lay ay voies yu mag lay am waaw. kon strada extraurbana principale du strada bu ndaw moom tamit limite am 110 km/h la. autostrade tamit autoroute moom 130 km/h kon yii ngeen di jàpp pour bu fekkente ni motociclo la wala autovetture xam daa long carrello appendice wala véhicule boo xamante ni ëppalu 3,5 tonnes ñoom lii mooy seeni limite mooy 50 km/h ci biir dëkk bi 90 km/h ci extraurbana secondaire 110 km/h ci principale 130 ci autostrada. léegi nag ñu ñëw ci alcune mu ne ad alcune categorie di veicoli si applicano inoltre i seguenti limiti massimi mais yeneen catégorie yi nag ñoom dafa am seen limite bopp yu bokkul ak li nga xam ne moo ne ci kaw mais li ci kaw jàppaleen ko bu baax. léegi ñëwaat ci beneen catégorie bi mu ne 40 km/h macchine agricole et macchine operatrici con pneumatici. bu dee macchine agricole mooy machines yi oto yi nekk ci tool yi di liggéey tracteur yooyu ak véhicules yi nga xam ne ñooy liggéey ci biir chantier yeeg yooyu te am pneu mu ne ñoom seen limite maximum 40 km/h la. 40 mooy seen limite maximum waruñoo daw lu ko ëpp. è vero bu fekkente ni
ciclomotore xam nga dañoo wax motociclo ci kaw fexe leen ba di ràññee motociclo ak ciclomotore. Ciclomotore moom 45 km/h mooy limite maximum moom daanaka rek moom mënul daw lu ko ëpp sax parce que per costruzione loolu mooy limite maximum sax moom kon moom li maximum moom 45 km/h la. bu dee quadriciclo a motore quadriciclo boo ko déggee mooy oto boo xam ne dafa am 4 pneus ba pare am moteur mais néew doole lool ba daanaka boolewuñ ko ci auto véhicolo yi mais quadriciclo lañ koy wooyee. quadriciclo a motore moom 80 km/h mooy limite maximum. Autotreni li ñuy wax autotreni wala autovetture che trainano rimorche wala autovetture boo xam dafa lonk remorque boo xam ni même bu dee bu légère la sax wala caravane boo xam ni wala caravane ci autoroute yii nii mu ne autotreni ak autovetture boo xam dafa lonk remorque même bu dee bu léger wala bu mag wala caravane ñoom ci autoroute ñoom 80 km/h mooy seen velocità ci autostrada però ci autostrada mu ne 70 km/h bu fekkee autotreni wala lim tuddoon ci kaw nii mooy lu mel ni autotreni autovetture che trainano rimorchi anche se leggere même bu fekkee ne bu tuuti bu ndaw la boo xam ne bu léger la wala caravane roulotte su strada extraurbana principale e secondaria moo xam principale wala secondaria la foofu moom ñoom ñi nga xam ne ñoom la limoon ci kaw limaat leen ci suuf 70 km la ñuy daw ci strada extraurbana principale e secondaria yëpp nag 70 km/h waruñ ko passé. fii mu ñëw ne la sulle strade urbane ci biir dëkk bi kon particolari caratteristiche strade yi nga xam ne dañoo xaw a ràññeeku am si ay caractéristiques yu particulier nga xam ne bokkuñu ak strade yi ñu gën a xam mu ne in presenza di apposite segnale bu ñu fa defee benn tableau signal dana am signal boo xam ne moo lay wax ni il limite massimo può essere 70 km/h nga xam ni au lieu de 50 mën nañ ko yóbbu ba 70 strade urbane bi day bindoo noo xamante ni ñi ko moom mën nañoo ñëw ne la fii au lieu nga fii daw 50 maximum bu la neexee mën ngaa demee 70 loolu day am. sulle strade extraurbane principale mu ne bu dee strade boo xam ne extraurbane principale la ci biir dëkk ci boo génnee dëkk bi principale la waxuma secondaria in caso di precipitazioni atmosferiche bu fekkente ni day taw wala muy neige loolu mooy precipitazioni atmosferiche la velocità massima non può superare i 90 km/h mu ne vitesse maximum foofu mënut a dépasser 90 km/h mënu ko dépasser. waaw vitesse maximum bu fekkente ni autoroute la bu fekkee strade extraurbana principale la bu fekkente ni day taw wala muy neige vitesse maximum bi mënul fa dépasser 90 km/h. sulle autostrade bu dee ci autoroute nag in caso di precipitazione atmosferica bu fekkente ni taw bi day taw wala muy neige pioggia o neve la velocità massima non può superare i 110 km/h maanaam vitesse maximum mënul dépasser 110 km/h. waaw léegi nag pioggia wala neve ñee la ñu indil la baatu grandine mooy donju glace yuy taw rek loolu mooy neve waaw yenn saa ñu indil la baatu yooyu pour daane la mais sa jàppal ni lu nuroog taw wala lu nuroog neige rek ci strade extraurbana principale bu amee 90 km/h mooy maximum bi au lieu de 110 bu dee ci autoroute bu dee taw wala muy neige wala lu ko lu nuroog loolu 110 km/h lay war a doon au lieu de 130 nga xam ne dañuy wàcc fekk def mel ni dañuy wàcc rek waaw. sulle autostrade bu dee ci autoroute à tre corsie boo xam ne 3 corsie la am per ogni senso di marcia pour sens de marche bu ne pour ñiy dem am 3 ñi nga xam ne ñooy dem 3 corsie lañ moom ñiy dikk 3 corsie lañ moom xam nga loolu autoroute da koy am. léegi mu ne più la corsia di emergenza ba pare mu am corsia di emergenza autostrade moo koy am. mu ne gli enti proprietari possono alzare il limite massimo fino a 150 km/h mu ne enti proprietari mooy ñi nga xam ne ñoom moom strada bi mën nañoo yokk limite maximum bi fa nekk ba 150 km/h maanaam au lieu de 130 mën nañ ko yóbbu ba 150 perché esistono particolari caratteristiche e condizioni della strada li ngay waral nag li ci bari mooy strada bi day am ay caractéristiques yu particulier day bindoo noo xamante ni da lay permettre nga daw fa vitesse boobu ñoom nag au lieu que ñu bàyyi la limite vigente bi dañ lay jox limite boo xam ne da koy ëpp parce que strada bi ci moom moo koy accepter moo koy mën a supporter. sulle autostrade e sulle strade extraurbane principali ci autoroute ak strade extraurbane principale in caso di nebbia fitta bu fekkente ni brouillard dafa am brouillard mooy loo xam ne di ne sa kanam ba doo gis bu baax kon visibilità inferiore a 100 metri nga xam ne yow li nga gis du mat 100 mètres possono essere imposti limiti massimi temporanei di velocità mën nañ faa imposer mën nañ faa installer limite maximum temporaire loo xam ne dañuy ñëw def ko fa rek pour benn temps bu gàtt ndax brouillard bi boo xam ne du ëpp sax 50 km/h bu dee autoroute au lieu de 130 ñu defal la 50 ndax brouillard bi ndax mënoo daw lu bari gisoo bu baax mën nañoo ñëw taf ko fa
pour ne la diggante temps yi nga xam ne tempo bi baaxul bu fi daw lu ëpp 50 mais bu passé après dañ koy dindi bàyyi ko ci lam nekkoon. I nuovi patentati ñi nga xam ne dañuy soog am patente coloro che abbiano conseguito la patente da meno di 3 anni ñi nga xam ne ba ñuy am patente ak léegi amagu 3 ans non possono andare oltre i 100 km/h in autostrada ñoom mënuñoo daw lu ëpp 100 km/h ci autoroute au lieu de 130 ñoom 100 km/h yi waruñ ko dépasser ñoom. bu fekkente ni 80 strade extraurbane principale la 90 yi waruñ ko dépasser au lieu de 110 waaw loolu moo doon limite de velocità. ni ma ko expliqué nii xaw naa mel ni lu jaxasoo mais nag comme ni ma ko waxee ci début bi rek dafa laaj organisation boo ko organiser rek lu nekk nga jàpp ko capté ko xam catégorie véhicules yi nga xam ne ñooy ànd. am na véhicules yoo xam ne ñooy ànd su ma dépasser dama naan motocicli, autovetture con carrello appendici, veicoli fino a 3,5 tonnellate muy 4 catégories ñoom amuñ problème ñooñu seen limite 50 la ci biir dëkk bi 90 ci strade extraurbane secondarie 110 ci strade extraurbane principale 130 ci autostrada ñooñu amuñ problème bi kay mi ngi nekk ci ñi ci des ay ciclomotori ciclomotori macchine agricole macchine operatrici mais yooyu moom laa mujjee lim ci suuf waaw ok xam naa ma yemale ko fii ba beneen yoon